تيسير العسير في الصلاة على البصير النذير. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا من لا إله غيره، يا من أتاني دون شر خيره. يا الله يا من لا إله غيره، يا من أتاني دون شر خيره. صل وسلم ولتبارك سرمدا على الذي سميته محمدا وآله وصحبه والأنبياء. mbokk yi kon ba tey ñu ngi wéy di ànd ak yéen ci seen chaîne YouTube Hizbul Fadli TV di ànd ba tey ak oustaz Mouhamed Bachir Diop jàngalekat ci Touba Bogo ci beneen téere bu nga xamante ni bii dafa bokk ba tey ci liggéeyu Serigne Mouhamadou Diop Mbacké moom Cheikh Ahmadoul Fadal Mbacké kon ñu teewlu ko. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وأثنى خديمه وسلم تسليما واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. السلام عليكم ورحمة الله. ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax di leen ziar di bëgg a woyal liñ doon def rek muy di firi yenn si téere yoo xamante ne sëñ Mouhamed Diop Mbacké Fadal moo ñu ko sant suñu kéemtalaay kàttan rek. tey ji nag ñu bëgg ñëw si benn téereem boo xamante ne nañ ko tuddee Ighasatul Mustajala li nafsil muttarra, maanaam xettali goo xam ne xettali gu gaaw la jëmee ci koo xam ne nit koo xam ne wala bakkan boo xam ne dafa lor, maanaam daal xettali ku lor, noonu la tuddee téere bi. léegi balaa may dugg ci firi bunt par bunt ma wax rek fahras bi, maanaam téere bi bunt yi nga xam ne moom la ëmb. bu jiitu bi mooy comme ni mu ko baaxee defee ci téere mi yëpp rek mooy sàkku ndigal ci sëñ bi muy xalif général des mourides mi sëñ Muntaxa, ak xamal ko ne jubluwaay mooy liggéeyal islam ci xam-xam ak tasaare ko. beneen bi mooy ginnaaw bi mu defee muqaddima bi muy njëlbeen gi mu tuddee baab boobu maa yaququ qawman min al xalaa'iq, maanaam li nga xam ne mooy gàllankoor nit ñi ci xeeti mbindeef yi am yi gàllankoor nit ñi. beneen bi mi ngi ko tuddee as-sa'ubaat mooy jafe-jafe yi. beneen bi mu tuddee ko al-qasida, amaana ab qasida la bu mu def. bu mujj bi mooy al-xaatima, maanaam njeexantal tëjtali. kon loolu yooyu ma lim mooy tomb yi nga xamante ne moom la téere bi ëmb. ñu fas yéene ñëw nag benn bu si nañu firi ko suñu kéemtalaay kàttan incha allah. buntu bu njëkk bi mu tuddee talabul izni min al xalifati al aam li taifa al muridiya. mu wax ci ne auzu billah bismillah alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah inna waliyallah xasbi allah tawakkaltu ala allah wa ma tawfiqi illa billah. mu tàmbalee ko si mosul seytaane, tudd tur yàlla bi, sant yàlla. ku ne xam ne ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne lépp loo xam ne tàmbalee wuñ ko tur yàlla rek jëf jooju day barke du ca am, wala barke ba day néew. loolu moo tax kon jullit bi lépp lu muy def rek mu tàmbalee ko si mucc seytaane, waaye tudd tur yàlla, sant ko, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. daal di koy daal ci wax inna waliyallah xasbi allah tawakkaltu ala allah wa ma tawfiqi illa billah, nga xam ne ay baat yu am solo la. nga xam ne am na ci benn xaris bi yoon tamit nekk képp koo xam ne xëy na wax xasbi allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa rabbul arshil azim juróom-ñaari yoon, yàlla dana ko fegal li nga xam ne moo ko jaaxal. kon yooyu ay baat yu am solo la yoo xam ne sëñ bi moom la ubbee. buñ ci noppee mu teg si asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. tàmbale ko ci nuyoowu lislaam, nga xam ne lislaam moom noonu lay nuyoo. yaa xalifatal aam li taifa al muridiya al cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké ataala allahu baqaaka wa ayyadahu wa nasarahu lima fihi xayran li ummati islamiyya. mu ne yow xalif général murid sëñ Muntaxa Mbacké daal koy ñaanal yàlla na yàlla yàggal sa nekk, maanaam yàlla na yàlla guddal sa fan te dimbali la te tawfiqal la ba nga def lépp loo xam ne rek yiw la ci umma islamiyya bi muy jullit ñëpp. mu ne atlubu min fadilatikum tajdida nazl izni nashri kutub xawla tarbiya wa taalim nazaran li tawjihi julli taxarukaati saaniya ila muxawalat inshaiya bi awnillahi wa xusni tawfiqihi
في هذا المجال عوضا عن الجلوس لممارستها بصفة مباشرة حسب المستوى متوسطا كان أم ضعيفا أريد تكميل نيتي في خدمة الإسلام والمسلمين. mu ne yow sëñ bi maa ngi yeesal sama sàkku ndigal wala maa ngi yeesal sama sàkku ndigal ngir tasaare ay téere yoo xam ne day jëm ci yar ak jàngale. mu ne loolu nag dama ko def ngir mu wuutu ma ci nga xam ne damaa waroon a toog di ko jàngale waaye xëy na loolu mën na am ay gàllankoor moo tax ma def ko ay téere nga xam ne daal sama liggéey ci lislaam foofu laa ko bëgg a jëmale. kon loolu la ci wax mooy nag wa uqaddimu hada talab ilaykum libtigaa rida allahi wa rasuli wa xadimihi kaana allahu lahu bi karamihi bal qadim wa huwa alqail la taf'alu shay'an bi gayri idni fal idnu shartun fi qabul sha'ni waffaqana allah lima fihi xayran li jami al umma al islamiyya. al muallif Mouhamed Diop Mbacke Fad. waaw mu ne lii may sàkku nag sama julluwaay du lenn lu am ci ngërëmal yàlla ak ngërëmal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ngërëmal Cheikhul Xadim yàlla na ko yàlla nekkal. nee na nag sëñ boobu nga xam ne moo wax ne bu leen def dara te amul leen ci ndigal ndax am ndigal ci mbirkat charte la maanaam mënta ñàkk ngeen ñu nangu boobu leen mbir. kon bayit sëñ boobu la dëgërale ay waxam daal teg nag ñaan ne yàlla nañ yàlla tawfiqal ba nga xamante ne dañuy nekk rek si loo xam ne day indil yow jullit ñëpp. tamhid mu ne a'uuzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillah wassalaatu wassalaamu ala rasulillahi sayyidina muhammadin wa alihi wa ashaabihi wa man walaahu ila yawm alqiyaama. waaw foofu daa tàmbali rek musu seytaane tudd yàlla sant ko julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme li ma wax sànk rek ngir yàlla barkeel li nga xam ne moom lay def. mu ne gaadartu xarita nindi masa yawmi sabt 9 rajab 1440 ila qarati Poroxaan li ziyaarati alxalifati alaam li taifa almuridiya alcheikh Mouhamadou Mountakha ayyadahu llah wa nasarahu wa atala allahu baqaahu maana fi istidaadi taazimi sayida Mariama Bousso almuxtafa sanawiyan. mu ne jóge naa Ndindi jëm Poroxaan boobu mi ngi tombeek juróom-ñeent fan ci weeru rajab bi di 1440. li ma si jublu woon nag mooy dem ziyaara sëñ xalifa muy sëñ Muntaxa Mbàkke yàlla na ko yàlla dimbali te gën ko yàggal. boobu nag nee na ñu ngi doon waajal màggalu Poroxaan mi nga xam ne moom la ñuy def muy màggalu soxna Jaara mi nga xam ne moom la ñuy def at mu ne. nee nag waaye maa ngi doon jëloon naa yoonu naawel laa jëloon ngir ziyaare Sayda Aïcha Mbàkke muy waajuru soxna Jaara. nee na nag dama ko defoon ngir ñaanal leen muy ñoom ñaar soxna Jaara ak soxna Astu yàlla dolli leen yërmande ak njéggal waaye tamit ngir tabasul ci ñoom maanaam sàkk ñaan ci ñoom seen barke. mu ne nag maa ngi wa qadaytu laylatay al-ahad wal isnayn fii madinati Birkilaan la yaakaar naa Birkilaan ànda manzili. mu ne maa ngi fanaan guddik altine ak dimanche maa ngi ko fanaanee dëkk boobu ñu naan Birkilaan si sama kër. wa bi sabaaxi dalika al yawmi wajadani xaalil la yaskunu fi madinati Kawlax baada ma talabtu minhu xudurahu hunaalika li liqaaya maahu li seeti rahim wal muxaarasa baynana li qillati tilka al fursa nadaran li ashgaalina al ijtimaaciya allati yacuuquna an taxsiili liqaa'aat usariya kama nawad li annana naltaqi marratayn fi al caami xilaala ixtifaalaat yawmay 27 rajab wa 18 safar. wa min mujarradi musaafaxatihi fakkartu fi xaali caarifan annahu caaqahu maa yacuuqu qawmana mutazakkiran bi bacdi tajaaribihi. mu ne waaw ba ma fanaanee du dimanche ak altine ci madina Birkilaan sama kër ne sa suba ga nag dama dajeeg sama nijaay nga xam ne mi ngi tudd Mouhamed Moustapha Dia di rakk si waajuram maanaam moom sëñ bi nijaayam jooju la dajeel ci Kawlax. nee na nag man maa ko woolu ngir li ma si jublu woon mooy jokk mbokk ku ne xam na ne jokk mbokk moom lu am doole la ci lislaam. am na sax xadis bu naan képp ku bëgg yàlla guddal sa fan del jokk mbokk. am na xadis it bu naan benn xadis qudsi la yàlla di si wax ne arrahim ne ku la jokk ma jokk ko ku la daggit ma dagg ko.
nee na loolu kon moo waraloon sama daje ak moom ndax suñuy dajee day néew lool ndax daanaka rek mu ne ñaar yoon rek la ñuy dajee ci at mi muy màggalu Kazu Rajab ak màggal gu màgg gi muy 18 safar waaye nee na ba ma ko nuyoo rek la xalaat ne kii kat li ko gaar wala li ko gàllankoor mooy li gàllankoor ñëpp rek mu bëgg wax foofu rek ci gàttal daal ne li ko gaar ba ñu gëj a gisante lool mooy li gaar nit ñi rek nga xam ne loolu dina si ñëw ci kanam sax am na benn bunt boo xam noonu la ko tuddee muy maa yaququ qawmana min anwaa'il xalaa'iq al muqaddima njëlbeen gi sëñ bi di si wax ne wa haadihi almuzakkiratu takunu taabiatan wa tatmiman wa takmilan wa taamiqan wa tawdixan lima qultu fi ma qablaha duna niyati wal qasd walakin waradat ilaya fi zihni bi tawfiqillah wa i'anatihi li xusni niyati islaahi xaali wa xaali jami alaalamin أعرضها لله سبحانه وتعالى القائل أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء وأطلب الدعاء من أوليائه الصالحين للخروج والبعد عن العوائق والعراقيل الزمنية xasañ bi di wax fii ne téere bii nag day nekk rek loo xam ne day topp day mottali waaye day gën a xóotal waaye day leeral it li ma waxoon ci téere bi ko jiitu téere boobu mi ngi ciy junju téere bu mu tuddee mughamarat mutanawwi'a maanaam daal muxaamara bu ñu ko waxee mooy daal nga dugg ci mbir moo xamante ne ay risque daf ci am maanaam lu ne mën na la cee fekk daal loolu la ñuy tuddee muxaamara léegi dafa am téeram boo tuddee woon nag muxaamarat mutanawwi'a nga xam ne ñaari xaaj la nee na téere bii nag day daanaka lool rek lay gën a leeral waaye loolu lay gën a xóotal mu wax nag ne duna niyati wal qasd donte ne sax jubluwuma ci woon loolu waaye nee na rek dafa am yu xam ne dafa rot sama xel si tawfiqu yàlla ak si ndimbalam si nee na nag si yéeneem gu rafet rek gum am ngir yéwénal moom ay mbiram moom sëñ bi mooy wax waaye yéwénal tamit mbiri mbindeef yëpp mooy nag loolu mi ngi koy gaaral yàlla mi nga xam ne moo wax ne si alquran ne amman yujibul mudarra ida daahu wa yakshifu su'a yàlla mi nga xam ne moo ne mooy wuyu képp ku lor ku ko woo te it moo koy wuññil ay jafe-jafeem mu ne nag maa ngi ñaan si nitu yàlla yi nga xam ne yu baax lañ yàlla dimbali ma ba ma génn si gàllankoor yooyu nga xam ne day gàllankoor nit si jamono kon muqaddima bi loolu la si wax léegi ñëw ci tomb bi si topp maa yaquq qawmana min anwaa'il xalaa'iq loolu mooy tomb bi ci tegu mu wax fii ne al axlaaqu hum ma siwa allahi min al kaa'inaat fi jamii al akwaan wa xaasatan fi ma naxnu na'iishu xaysu ja'alana allahu ra'iisan fiihi wa lihaada nu'aani fiihi ma nu'aani min al awaa'iqi wal araaqiil fi ta'miiri li nayli 'ayshi raghiidin lil jamii' fi haadihi al xayaati ad-dunya al faaniya wa lil fawzi fi al aaxira wa kayfa yakuunu xaalatu al qawmi fi muwaajahati haadihi as-su'uubaat nazaran li hamli mas'uuliyaat 'aama linnaas mu ne al axlaaq maanaam bu ñu nee mbindeef nag mooy lépp loolu yàlla rek mbindeef la nit ñeeg jinne yeeg garab yeeg géej yeeg lépp ci mbindeef lay dugg kon lépp loolu yàlla rek mooy mbindeef moo xam nag fu ñu mënti nekk ci kawnu bi rawatina nag kawnu bi nga xam ne yàlla moo ñu fi wàcce ñun nit ñi nga xam ne daf ñoo wax ne yéen may wuutu ci kaw suuf nga xam ne nit moom mooy wuutu yàlla ci kaw suuf xam ne yàlla daf koo digal ne comme ni ma ko waxee ci aaya bi rek wastaamarakum fiha dafa sàkku si nit mu dundal suuf léegi nag sëñ bi wax ne loolu nag moo tax ñuy daj li ñuy daj ci coono ngir dundal suuf soos ngir am ñaari texe yi maanaam suñu dund si àdduna fii jag waaye suñu àllaaxira yi jag ndax jullit moom ñaari tànk yooyu la war a taxawee mooy comme ni ma ko waxee ci aaya bi rek wabtaxi fi ma aataaka allahu daar al axirata wala tansa nasibaka min ad-dunya mooy nit ki foo toll na ngay jaamu yàlla ba mel ne léegi nga suba nga faatu waaye it na nga dundal suuf ba mel ne dootoo faatu nga xam ne jullit bi moom ñaar yooyu la war a taxawee waroo nekk rek ne damay jaamu yàlla jàpp na jaamu yàlla rek mooy jàng alquran ak yor kurus wala julli kese yooyu jaamu yàlla déedéet waaye lépp looy def ci suuf moo xam tabax ay hôpital la moo xam tabax ay teen la yooyu yëpp tamit day dugg ci biir jaamu yàlla
ñaar yooyu ñoo lëkkaloo muy àddina ak àllaaxira benn jullit bi nekkul ne rek day toppatoo bee fàtte beneen. waxuñ nit nga sa mbir yëpp nga joyal ko ci àddina rek ba jaamu yàlla doo ko tal. kon lislaam loolu la xam mooy équilibre lu ne nga jox ko àqam. boo xoolee jàngale sëñ bi it bari na lool fu muy ñaar yooyu lay lëkkale mooy jaamu yàlla ak liggéey. léegi nag mu wax fii ne léegi nag jafe-jafe yooyu nit di am bari na fu muy jógee mu am yum ci tudd moom la tuddee as-su'ubaat mu ne as-su'ubaat tawalladu min tasabub bi turba mu am yum tudd mi bi turba xëy na mi ngi ci jublu dëkk suuf si nga dëkk bi nga dëkk minan naas gàllankoor mën naa jóge ci nit ñi seeni wax wala seeni jëf ak seeni defin. mën naa jóge ci ngelaw maanaam ci ay jinneek yooyu wala safara mën naa jóge ci seytaane. kon mu ne nag seytaane mooy nag njiital maanaam liy gàllankoor nit seytaane moo ci njiit li ndax loolu sax alquran daf ko wax inna sheytaan lakum aduwwun fattaxizuhu aduwwan ne seytaane mooy seen noonu. kon sëñ bi daal tudd fi benn aaya bu yàlla wax ne wa qaala qarinuhu rabbana ma atghaytuhu walakin kaana fi dalalin ba'id. ne seytaane day wax nit ki ne yàlla mooy xarin mooy kenn ku si ne yàlla dafa am benn xarin maanaam benn jinne boo xam ne yàlla daf la booleeg moom nga xam ne yonente bi sax daf ne woon kenn ku si ne am na xarin boobu waaye nag moom nee na moom yonente bi nee na xarinam nag yàlla daf koo dimbali ba mu tuub ba mënu koo xeet si lu bon. bu ko defee léegi nag sëñ bi xarin boobu lay wax. xarin bi day wax yàlla ne rabbana ma ataytu ne kii kat jëmm ji kat nekkul maa ko beewlo waaye moom moo nekkoon ci ak cànkute gu rëy. ak seytaane it fa muy waxee ak nit ñi xiinama kaana sheytaan yuxaatibu maa al insi waaw aaya boobu jiitu kon lay wax. li mu wax tamit mooy xadis ma wax léegi rek mooy yonent bi daf ne kenn ku si ne yàlla boole na ko benn xarin boo xam ne xëy na moo koy yenn yu muy def si loo xam du noonu xarin bi moo ko si dugal waaye nag yonent bi daf ne moom xarinam nag moom yàlla daf ko si dimbale notal ko ba mënu koo digal lu dul lu baax. mu am fii tamit lu mu tudd benn baytu sëñ bi mu ne wayus janul miyaanu xaysu ishtahara bi durri fi manzilihi al xibara. say bayit bi suma juumul mi ngi si jawhru nafis sax waa mi ngi nii sëñ bi bind na ko mi ngi si jawhru nafis sëñ bi di wax ne ki ñuy tuddee al miyaan jëmm la joo xam ne yàlla dafa def tooke loraange ci ay bëtam nga xam ne lum xool yéemu ko wala mu rafet ci moom nii rek loolu mën naa yàq wala mu amee gàllankoor ci saa si. sëñ bi nag di wax fii ne kooku attem ci fiq mooy dañ ko war a tëj su fekkente ne siiw na ci loraange googu ne dañ ko war a tëj ci këram. kon foofu sëñ bi mi ngi fay junj li mën a lor nit tamit mën naa jóge ci comme ni mu ko waxee sànq naan maxluqin ci nit ñi mooy làmmin wax wala ay bët. mu jàng fii benn bayit boo xam ne sëñ bi moo ko wax ci sindi di wa kun mu'izan lana min sharri di xadri ma sharri famin wa sharri ayni allah. sëñ bi ne yow yàlla ñu musal ci ayub képp ko iñaan ak ayub gémmin maanaam ayub làmmin ak ayub bët. wa sharri sixrin wa sharri xalqi insihimu ma jinnihi wa dawaati sumiyallahu. sëñ bi ne yow yàlla ñu musal ci ayu njibar ak ayu mbindeef yépp ayuk mbindeef yi moo xam nit ñi la wala jinne yi la wala waati sum yàlla ak bépp boroomu dangaar rek moo xam lépp loo xam ne day dangaar moo xam jiit la moo xam jaan la yàlla mu si musal. sëñ bi di wax tamit ne wa dammiran kulla a'da'in tadur bina qabla al-wusul lana yallahu yow yàlla ñu alagal bépp noon boo xam ne dañuy bëgg a lor laataa sax loraange googu di agsi si ñun yow yàlla. wa kun lana aasiman min kulli mahlakat yow yàlla ñu musal ci lépp loo xam ne day indi alkande. wa najjina min balaaya dahri yàlla yàlla ñu musal ci balaa yi wàcc yàlla ñu ci musal diirug jamono. sëñ bi nag daan na ñi ngi wa nadu allah bi barakati huwa alqaahil aydan allahu yansuruni wal xalqu tatbauni fil barri wal bahri za naf'in bila darari. sëñ bi daan na ñi ngi ñaan yàlla tamit ci barkeem maanaam moom sëñ boobu nga xam ne moo wax ne allah yansuruni nit ñi yàlla dina ma dimbali wal xalqu tatbauni nit ñi mbindee fi dañ may topp fil barri nag wal bahri ci jéer yi ak ci géej gi. li ko waral mooy za naf'in dama di boroomu njëriñ bila dararin te awma lor. ba tey sëñ bi wax tamit ne yaa malikal mulk yaa man jalla an qawadi irham jami'an wara yaa hadiyan rada.
ne yow yàlla yow mi nga xam ne yaay buur yëpp, yow mi nga xam ne jomm nga fayante doo fayante mi yërëmal mbindeef yëpp. kon loolu mu ci wax rek yërmande goo xam ne sëñ bi amoon na ko ci mbindeef. wa hakaza mada saaxibukum fi tariqihi duha dalika lisnayn ila Poroxaan bi maar banati Kawlax xaysu u'tabira bi shaddi qasida taaliya allati kaanat sababata li hadi muzakkira. mu ne noonu la seen waa ji maanaam moom sëñ bi moom mooy wax sëñ Modou Diop Mbacke Fallou nee na noonu la woyee jëm Poroxaan bisu altine boobu nga xam ne maa ngi romb dëkk bi ñu naan Kawlax nga xam ne nee na foofu la dafay xasidam bi nga xam ne moo sax sabab mu taalif téere bi. bismillahi rahmaani rahim. xam naa ñu ñëw si firi xasida bi kon. mu ne alhamdulillahi jaalal xusna kurbahumu ahfaadu adama taayinan sajiyatahum. ne maa ngi sant yàlla mi nga xam ne moo wuññi njàqare yi ci sëti aadama yi taayinan di ràññee sajiyatahum seeni jikko seeni melokaan. mu ne minhum manin qasamu faslan xayaatahumu isnayni bil jadbi wa salaasi aksihim. mu ne am na si doomu aadama yi ñoo xam ne seeni dund dafa nekk ay pàcc faslan ay pàcc la. mu ne ñaar yi bil jadbi maanaam ñaar yi day mel ak bekkoor maanaam day naqari daal comme bekkoor rek. wa salaasi aksihim ñett yi nag day nekk safaan wi maanaam kon day nekk naataange. waaw mooy daal si nit ñi am na suñoo xam ne seen dund ay pàcc lay doon nga xam ne daal bu doon juróom ñu ne ñaar yi day mel ne bekkoor si naqari, ñett yi nag safaanu bekkoor lay doon maanaam day neex. mu ne albadu bil mahdi ila xamsin axlaahum. mu ne li tàmbalee ci mahdi bi maanaam ci fi mu nekkee xale ba fi mu amee juróomi at axlaahumu foofu moom dund doomu aadama gi day neex maanaam ndax foofu daanaka du xamagum dara. am na sax benn tënk bu ñuy wax ne sëñ bee ko wax ne fi nit ki di amee juddoo boobu amee juróom-ñaari at ku ko teree nekk buur doon dajeeg buur. maanaam li mu bëgg a wax foofu rek mooy foofu daal nit ki daanaka dañ koy jubbanti ndànk-ndànk rek waaye àggagul foo xam ne daal dañuy jër yet war a même boo xoolee lislaam sax bu amee juróom-ñaari at la wax ne dañ koy digal julli. bu amee fukki at nag bu bañee ñu bàccal ko. kon foofu diggante muy juddoo ba muy amee juróom-ñaari at foofu diggante boobu moom daanaka day mel ne buur rek ndax du xamagum dara. léegi nag mu ne siniina kaafan wa xaan summa taaliyahum. kaaf ak xaab yi ñaare ñiy taalif si surtout si suuf yu ne dañ koy jëfandikoo maanaam genre wàññi lay doon. buñ nee kaaf mooy 20 xam mooy juróom-ñett kon mooy ñaar fukk juróom-ñett. mooy nag li dalee ci siniina kaafan wa xaan summa taaliyahum li ko dalee foofu nag ba muy am 28 ans. saalisuhum sabaatal adaadi addahumu umrahum wa ashratan jiddu usrin la masli lahum. waaw mu ne ñaareelu xaaj bi nag moom foofu moom dundam day jiddu usrin maanaam day metti lool day naqari. waaw comme nit ki bu xasee ba dem ba majeur moom foofu dundam day commencé nag metti mu war a toll si liggéey am yu bari daal yu mu soxla nga xam ne foofu moom day metti. mooy nag yarjuuna xaamisahum lillahi rabbahumu bi jaalihim yusra wa tawfiq xaatimahum. mooy nag bu demee nag ba si juróomeel bi nag nga xam ne mag dikk na xam ne jëm na juróom fukki at jëm juróom benn fukki at nag foofu moom daanaka li muy yaakaar rek mooy yërmande yàlla nga xam ne foofu moom daanaka dundam la si ëpp woy na li muy def rek mooy di ñaan yàlla defal ko tawfiq ak mujj gu rafet nga xam ne foofu wér di commencé naa ñëw daanaka amatul kàttan li ëppoon si dundam daal woy na. waaw léegi nag mu ne lillahi qawmun walaw la charra aqahum tanaamal xalqu lastisna binafahim. mu ne am na si nit ñi ñoo xam ne xaw ma nag bu ko waxee fii mooy comme ni ko suuf yu ne di jëfandikoo rek mooy nitu yàlla yi. mu ne am na si nit ñi ñoo xam ne bu dul woon nag ay gàllankoor yi leen gàllankoor kon mbindeef yu baree bari dinañ jëfandikoo dinañ jarinu si seeni njariñ yooyu.
mais nag yad'uunahu maxrajan xalal mashaakilahum barakata cheikh war raayna xatatum waaw mu fii li muy wax mu ne ñooñu dañuy ñaan yàlla ak yàlla génnee leen ci bépp jafe-jafe boo xam ne dugg nañ ci si barkeb sëriñ bi mu ne laa yastawi xaaluhum axwaala gayrahumu ay fil ximaayati bad an min wilaayatihum mu ne ñooñu nag seeni mbir du yem ak mbiru ñeneen ñu dul ñoom ay fil ximaayati ci aar goo xam ne ñu ngi leen koy aar bad an min wilaayatihim maanaam li bëgg wax mooy fépp foo xam ne gis nañ fa ñoo xam ne daal am nañ yaakaar ci ñoom dañ leen a war a aar dañ leen a war a sàmm waaw loolu nag mënees na ko déggee ci ñaari wàll yëpp moo xam ci wàll nitu yàlla la wala sax ci wàllum zahir koo xam ne rek dafa màcc ci ay xam-xam nga xam ne xelam neex na boo xoolee sax même ci jàng loolu daf ciy am na ci yenn élèves yoo xam ne bu ñu leen gisee xam ne ñii moom ku leen toppatoo da ëllëg da nga am ay kàngam dañ leen wutal ay école spéciale école excellence yoo xam ne ñooñ rek lañ fay dajale xam naa sëñ bi loolu lay junj fii xam ne koo xam ne gis nañ ne daal kii ku ko toppatoo ëllëg di nga am boroom xam-xam bu rëy ñu teel leen a waajal waaw mu ne xaqan min as-sa'bi ta'idan bi siratihim mais nag dëgg la nag jafe na dëgëral seen doxalin woowu ñooñu min amatil insi kalla min nazirihim waaw mooy nag dëgg la ñooñu xëy na jafe na dëgëral leen seen doxin woowu mu ne nag kullan ka asnaani mushtin bistiwaihim mu ne nag donte ne nit ñëpp a yam comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee ne annaas ka asnaanil mushti ne nit ñi comme ba ñuy peñe ni ñu jamee nit ñi noonu la jamee nga xam ne kenn ku si ne li lay gënale ak keneen moom looy jëf lay doon waaye du rek sa askan wala yu ni mel mu ne fa mayyaza Allahu ba'dan bi ixtiyaarihim mu ne yàlla nag moo ràññee moo gënale ñenn ñi si ñeneen ñi si ak tànnifam nga xam ne même yàlla sax loolu daf ko wax tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'd même yonent tey sax yàlla daf ne maa gënale ñenn ñi si ñeneen ñi nga xam ne loolu moom coobare yàlla la wa bi'tina il jami fi qiyaamihim islaahu daani li dafa zullihim mu ne nag wares naa daal yittewoo boole leen si taxawaay al jami fi qiyaamihim islaahu daarayni mu ne taxawee leen kat nekk na ci islaahu daarayni yëwénal ñaari kër yi muy àdduna ak alaaxira li dafa zullihim ngir jañ seen ak lor léegi nag mu jeexale xasida gi nag ne salla ala xayri wara sayidihim wa alihi ashaabihi muhibbihim mu ne nag yàlla na yàlla julli si gën ci mbindeef nga xam ne mooy sangu mbindeef yëpp ak ay njabootam ak ay saxaabaam nga xam ne ñoo ko soppoon alxaatima sëñ bi di wax fii mooy tëjtali mu ne wastinbaatan mimma qulnaahu xawla hada almawdu min alqawmi man yaishuna fi alqurba walwixsha li adami alxizzi anhum walximayati minhum mimma jacalahum yaishuna aishan axara غير المتمنى والمنتظر أو المعتاد عند الأخيار غير مبتلين بتلك العوائق أو العراقيل mu ne kon si tënk buñ doon xoolee daal li ñu wax ci ginnaaw ci mawdu bi daal am na si ñoo xam ne dañuy dund ci tumuranke si ak wéetaange ngir ñàkk gi ñàkk kaaraange nee na loolu mooy tax ñuy dund koo xam ne sax bokkul ak giñ bëgg wala bokkul ak sax nit ñu baax ñi bi ñu tànn ñi nga xamante ne nattoo wuñ leen natt yooyu ak gàllankoor yooyu léegi nag mu ne képp koo xamante ne nag wa idan yaliqu bi kulli man laaxata awaiq gayra aadiya al ittisaalu fawran bi mutaxassisin fi al ulum sirriya wa xaasatan al qarina li ittibaai dilalatihi bi idnillahi lil xuruj min sharri al qarina alladina lahum sultaaniya kaarat aqwa min sutil insan li anna man ibtiliya anhu qad la yanja 100% minhu mu ne képp koo xamante ne kon dafa seetlu ci boppam mu am ay gàllankoor yoo xam ne daal jéggi na dayoo rëy na gaaw jokkoo ak ñi nga xam ne am nañu xam-xam ci wàllum xam-xamu baatin wala ñi nga xam ne am nañu xam-xam boobu rawatina loolu ñu tuddee ay àndaale xam naa yu jëm ci wàllum rab la wala yooyu mu ne képp koo xam ne dafa gis ni daal am na ay gàllankoor yoo xam ne bari na daal mu jokkoo koo xam ne am na xam-xam ci wàllu woowu ndax nee na rab yooyu wala nekkaale yooyu kat dañoo am pouvoir bu rëy boo xam ne yenn saa yi sax mooy ëpp pouvoiru nit te loolu boo xoolee yàlla am na fu mu koy waxee am na xadis bu ko yonent bi wax ne seytaan day daw comme si nit comme ni dareetam di dawee ci moom di wane nag ne yàlla daf ko dooleel may ko pouvoir
mu mën a yàq lu bare bari yan ci yàlla musal. léegi nag loolu lay wax fii ne yenn saa yi sax ñoom seeni mën naa jéggi sax mën-mënu nit mu ne kon képp kuñ ci natt sax amaana jafe na lool nga mucc si. mu ne nag wa ma yu'inuhu an durri yakunu taxfifuhu bi muraati dalaa'il mutaxassisin an-naadin fi zaman bil jiddiya duna ghafla walakin fi kulli xaalatin yad'u llaha husnal xaatima. waa fii li muy wax mooy liy dimbal nit ki nag si yàlla tere ku loolu dal si ay nekkaan ak rab ak yooyu nga xam ne dañ lay gàllankoor si yu bari nga sàmmwante ak tegtal yi nga xamante ne ñooñu borom xam-xam yooyu di ko faj te mën ko lool. waxuñ nag comme ni mu bari si jamono nga xam ne kenn ku si day woote rek ne mën naa lii te fekk sax mënu ko wala boo tegu ko ci lislaam ndax it am na ñoo xam ne dañuy kii waaye li ñuy def ay njibar la ak yooyu. waaye sëñ bi li muy wax xam naa ne ñi mu jublu mooy ñi nga xam ne dañ koy teg ci diine sell bu ko defee nit ki mën a jokkoo ak ñooñu ba pare nag liñ ko digal si moo xam lu muy jàng la wala lu muy naan tamit mu respecté ko ànd ci ak farlu te bañ see sàggan du na xaf la mooy nag waaye ak lu mat ci am ñu ngi ñaan yàlla may ñu mujj gu rafet te mujj gu rafet rek moo am solo yàlla ñu ko yàlla defal. xam naa maa ngi jéggalu waat bu baax nag ndax xam-xam bi bariwut te it amuñu fasaaxa dañ doon jéem rek def ndigal li sëñ bi yàlla nañu yàlla dëppalee ak ngërëmam te liñ ci defas néew yàlla nañu ko yàlla defal tawfiq muy fajuk aajo zahir ak batin. waxsim xadami afu ya raufu salli abada wa salliman ala allazi sabqu bada sayyidina muhammadin wal ali wa sahbihi fil hali wal mali bi suratil qadri wa haqqil bayna salli ala nadbin ala ubayna سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمال